yarub sëñ Tuubaa nag képp ku sëñ Tuubaa yar wala lu mu bind du yem ak lu dul moom, ndax loola day fees dell ak leeri sëriñ Tuubaa. leeri sëriñ Tuubaa nag xamul aw askan, xamul aw sant, xamul ab dëkk, waaye ab xol la xam, xol bu taataan la xam. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV bu Regardez Labyrinth TV. A'uuzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen balu àq tey baal ñépp àq, di ñaan sunu borom mu def ñu ay julliti xàqan, def ñu ay murid saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàpp ndalal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenuk taalibe te gërëm ko boole ñu ci tànneefam. di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa sun borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba li mun naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. di ziyaara bu baax mbooleem njabootuk Serigne Mamorum Soxna Jaara, rawatina Serigne Abdou mi nga xam ne moo nekk ci jataay bi, ñu ngi koy ziyaar bu baax di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfiq mook mbooleem njabootuk Serigne Mamorum Soxna Jaaratullah. di jéggulu bu baax ci jataay bi, muy jataayub sant yàlla, di jataayub fàttaliku nit ñu baax ñi, rawatina kenn ci mag ñi Serigne Touba defar gërëm leen, muy Serigne Mamor Kase. ñu ngi koy ziyaara di ñaan sun borom dolli ay leeram ak i ngërëmam, di ko ziyaara mbooleem njabootam gi yépp ci njiitul Serigne Modou Kase. di ziyaar bu baax mbooleem njabootuk Serigne Cheikh Ñas yépp ci njiitul Serigne Modou Ñas. di wax ne xëy na waxtaan wi ab tàmbali rekk lay doon, li ci des Baye Omar Kane Balaye sa bu agsee dana ko mottali, dana ko leeral. li ñuy waxtaane nag génnul Sëñ Touba ak mag ñi Sëñ Touba doon defar ak nim leen doon defare. ñu mën caa tudd kenn ci ñoom def ko misaal, muy Serigne Mamor Kase. ku ne xam na ne Sëñ Touba suñ borom daf koo tànnal ay tànneef yoo xam ne ci ñoom la mbaaxuk sëriñ bi ak njubuk sëriñ bi di feeñe. moo tax dadaa wax ne li yan xaada an jaabun yafuzuuna bul muna wa ma aaqani an shukri mawlaaya asbaabu. yàlla daf koo tànnal ay soppe yoo xam ne kawe nañ ñu dul ñoom. dadaa wax ne sax bihim uzhiru nuska, ci ñoom la yàlla di feeñale moom ak jubam moom sëriñ bi ak mbaaxam ak jaamu yàlla am ci gaañu ci mag ñooñu mu doon yar, ci la ko yàlla di feeñale. yarub Sëñ Tuubaa nag képp ku Sëñ Tuubaa yar wala lu mu bind du yem ak lu dul moom, ndax loola day fees dell ak leeri Serigne Touba. leeri Serigne Touba nag xamul aw askan, xamul aw sant, xamul ab dëkk, waaye ab xol la xam, xol bu taataan
la xam. kon sëñ Mamor Kassé mi ñuy defal bis bi tey manees naa wax ne kenn ëppalewu ko ci sëñ Touba ci ànd gu yàgg goo xam ne ci seeni maam la woon, waaye liy maye dara ci sëñ Touba itam loolu mu bokk ci ñi ko njëkk a def wala ñi ko defe ci bërëb yam gënoon a jafe. xëy na dana leer ci biir waxtaan wi. ànd ak sëñ Touba daa am ay xéewal yu mag yu ci nekk, yu màgg yu ci nekk. sëñ Touba daa wax ne képp ku aju ci moom tam nangul la sag aju ci moom texe nga texe goo xam ne ak texe di du ci topp mukk. kullu muridin bi yaluusu yas'adu wa innahu min al asa mubaadu. kon sëñ Mamor bokk nañ ci ñi aju ci sëñ Touba, waaye njëkk muy aju ci sëñ Touba it ay cosaanam lépp Sëriñ Touba la woon. dañuy wax ne seen maam ji tudd maam cee jigéen soxna dafa nekkoon Bawal, ñu dénkoon ko ku ñuy wax maam Kuli Kassé ma jigéen Sàll. maam Kuli Kassé ma jigéen Sàll moomu ab nattu dal ko. nattu bi ko dal mooy dafa yoroon wërsëg am njëg, am lu ñuy wax ay addu kalpe jamono ji mooy ay agresseur yu ko dogaale jëflanteeg moom ba faat ko. bi loolu amee mu mel ne soxnaam si ñuy wax maam cee ma jigéen soxna loolu dafa diis ci moom ba mënatu koo dékku loola tax koo gàddaay bàyyi ko ci suuf soosu gàddaay dem fekki sëriñ Mamor Anta Sali ca Paataar. loolu lu yàgg am la, ci jom la bokkoon. xam nañ ne maam Balla Aysa li ko tax a gàddaaye fii mooy suñu Abdou Khadir mi nga xam ne moom lañ rayee woon ci suuf si, moo tax mu gàddaay ne suuf si dootu fi dëkk ndax suñu Abdou Khadir mi ñu fi rayee. waaye maam cee ma jigéen soxna moom it biñ rayee maam Kuli ci la gàddaayee ci suuf si, waaye bi muy gàddaay nag da cee jublu rawale diineem, moo tax fu mu mën a rawalee diineem fa la dem muy ci sëñ Mamor Anta Sali. bi mu demee ci sëñ Mamor Anta Sali jébbal ko boppam, fekk na yóbbaale woon na fa it doomam ju tuddoon maam Yaasin Kassé. soxna yi ñu wàññi wax ji te teewlu li muy wax am na solo lool, te kii koy wax sëtub borom Touba moo toog di wax ci seen maam. loolu lu jomm la sax nag, ku am lu jomm nag danga war a na tekk nag te déglu. ba muy dem ci sëñ Mamor Anta Sali mu yóbbaale maam ma Yaasin Kassé moom yi mu yóbbaale woon moo meññi sëriñ Moor mi nga xam ne moo waral bis bi tey. bi ñu ko jébbalee boppam jébbal ko maam ma Yaasin moom yi sëñ Mamor Anta Sali téye ko foofu, ginnaaw bi la ko laaj ci aada na ñan ngeen baaxoo àndal, mu junj ko ab tëggam bu nekkoon foofu ci sëñ Mamor xamal ko ne ko kii maak moom noo bokk baay ndax ak yàgg ànd. Mamor Anta Sali may ko tëggam boobu moo tuddoon maam ma njéeme faasay ñas. maam ma njéeme faasay ñas moomu maamam dafa yàgg ak waa Mbàkke, ndax maamam moo jóge woon Jolof ànd ak maam Maharam ñëw sañc Mbàkke Bawol, ñoo sañc Mbàkke Bawol, kon ñu yàgg ànd lañ ci aw askan.
bi ko Mamor mayee Mame Ndiémé moom yi mu taawloo ci moom jigéen ju ñuy wax soxna Faati bintu Rasul Ñas soxna Faati bintu Rasul Ñas mi ay sëtam ñi ngi ci dëkk bi ñu xam leen mooy waa Njongeen bokk na ca rek moo jur baayu sëriñ ma njaay jong menn mi nga xam ne moom la ñu xam kon maam Faati bintu Rasul moomu mi ngi ganee àdduna ci kër Maam Mor Anta Sali fa la ganee àdduna waaye mu amaat fa beneen doom bu tudd bu góor doom jooju bi mu ko amee it Maam Mor Anta Sali moo ko tuddal boppam tudde ko Cheikh Sidi El Muxtaar al Kuntiyu xam nga ne askanu Mbàkke ci seenu njëlbéen njëkk Sëñ Tuubaa di feeñ ñu ci bari ci xaadir lañ jële woon werd moo tax mu tudde ko ab sëriñam muy Cheikh Sidi El Muxtaar al Kuntiyu moom la ñuy wax maam Cheikh Ñas ñoom ñooñu nag nga xam ne ñoo bokk ndey te ñoo maam Yaasin ñoo bokk benn ndey waaye bokkuñu baay bi ñu demee ba nekk ay mag la mbokki maam Kuli Kase topp ci seen mbokk muy soxna Yaasin Kase daldi koy jël may ko maam Coon Kase yóbbu ko Bawal mu am ci doom ju tudd sëriñ Maam Mor Kase moom mi nga xam ne moom la ñuy defal bis bi tey sëñ Maam Mor Kase nag lu néew rek la ñuy wax ci moom waaye lu néew loolu mën naa am njariñ ci ku ko déglu te dégg ko moom bokk na ci li ko dimbali mooy am mbokk yu baax am nijaay ju baax mbokk mu baax li muy dimbalee nit mooy day tax mu mën koo dimbali ci ak jub mbokk mu baax li muy dimbalee nit mooy fu mu gis njariñ daf ko yéene mbokkam loolu feeñ na ci seen diggante ñoom ñaar maam Cheikh mooy nijaayi sëriñ Maam Mor waaye bi mu demee ba xàmmee ci la ko jël moom maam Cheikh ci la jëli sëñ Maam Mor moom yi indi ko ci wetam mu di ko jàppale ci ab liggéeyam ba bi nga xamee ne Serigne Touba dem na ci géej gi mi ngi woon ci wetam nekk ak moom ñu nekk ci sëñ Maam Mor moom soxna Jaaratullah nga xam ne ñoom naka jekk mësuñoo génn njabootu sëñ Maam Mor Anta Sali waaye bi sëñ bi dem ci géej gi it maam Cheikh bëgg gi mu bëggoon sëñ Touba tax na mënu koo muñ ba dafa toppi sëriñ bi daf koo toppi waaye bi mu ñëwee ba Ndar fekk na sëriñ bi ci gàmmu weeru gàmmu ci ñaari fan yu mujj ya lañ ko jëlee Ndar ba yóbbu ko Ndakaaru bi mu ñëwee nag mënta daal di jóge Ndar dem Ndakaaru ndax booba transport yi yombutoon nii mu yombe moo tax dafa daal di des foofee fa Ndar daal di fay jàngale méccam tëgg wurus ci naari gànnaar yu fa nekkoon fa la nekk ginnaaw bi mu delsi ci sëñ Maam Mor ba bi sëriñ bi ñëwee jógee ci géej gi ba dem gànnaar ba jóge gànnaar ba ñëw Ceyeen Jolof ci la maam Cheikh Ñas nag tàggu sëriñ Maam Morum soxna Jaara ngir bëgg a siyaare sëriñ Touba ca Ceyeen Jolof bi mu ñëwee ci sëriñ bi ci la ko xamal ne ko ginnaaw bi nga demee day doon naa la topp si waaye bi ma ñëwee bañ Ndar laa fekk nga dem teewul nag foofa jàng naa fa méccam tëgg wurus ba mën naa ko ba wan ko liggéey yum ci jot a liggéey sëriñ bi yéemu ci loolu lool daldi sàkku ci moom bu demee mu tàggu sëriñ Maam Mor Anta Sali te del si ñëw fi moom loolu moo sabab maam Cheikh Ñas fekk si sëñ Touba ca yéen Jolof ba muy ñëw nag la ànd ak sëriñ Maam Mor bi mu ñëw la ànd ak sëñ Maam Mor Kase
kon mënees naa wax ne foofu fi Ceyeen Jolof fa lañ jébbuloo foofa nag étape la bu am doole ci état bi Serigne Touba muy Ceyeen Jolof étape la boo xam ne fa la Cheikh Mouhamadoul Fadilu Mbacké radiyallahu taala anhu jébbuloo ci Serigne Touba fa la sëñ Modou Moustapha jébbuloo ci Serigne Touba fa la sëñ Massamba Mbacké radiyallahu taala anhu jébbuloo ci Serigne Touba fa la sëñ Mor Roqaya Bousso jébbuloo ci Serigne Touba ndax foofu la Serigne Touba yeesalaate dëgg ak tarbiya ndax foofa la waxaate ne duma bàyyi kenn duma magi kenn duma nijaayi kenn li fi nekk day jaay mu doonoon bërëb bu naqaree dem nag képp ko fa fekk Sëñ Tuubaa rek jàmbaar nga ndax Ceyeen Jolof gis naa ci article yu tubaab yi bind ku fay dem da nga daa am permis te day fekk sa lempo yépp nga fay ko ba mat sëkk ba noppi da ngay laaj intervention bañ jox la ndigal nga doog a dem te yoon yi ngay jaar ngir mën faa dem dañ koy xam faaw dañ koy xam addiye ji nga war a yóbbul Sëñ Tuubaa it dañ koy xam boobu liñ ci jublu mooy yoon yi ngay jaar dañ fay teg ay addu kalpe yoo xam ne boo dul jàmbaar doo ñemee àgg waaye ñoom suñ borom defaloon na leen tawféq defaloon leen ak njàmbaar ba yooyu yëpp ñu matal ko ba mën a àgg ca bërëb booba itam ku fa masaana dem te la war a nekk ci yow nekkul ci yow daanañ la fitnaal fitna yu metti fitna yooyu tax na sax lenn ci murid yi daan nañ sadd ay bayit daan wax naan yaa rabbana yaa dal bilaadi yaa muhiit hul baynana wa bayna abdika maxiit boobu daa am ku fa nekkoon koo xam ne maxiit lañ ko daa wax maxiit ku sonaloon taalibe yi la woon ku fa masaana ñëw dalay sonal di la teg lu metti ba mujj ñuy def ay bayit di musu ci moom bërëb boobu ci Jolof it xam nañ ne fa la Sëñ Tuubaa gisee woon ak noonu yàlla bu mag bi muy Iblis nga xam ne fa la ko Sëñ Tuubaa jekkoo dëgg-dëgg ba mu fa ñëwee ñaari kër la fa sanc moom Sëñ Tuubaa muy Daarul Xuddus ak Daarul Rahmaan ñaari kër yooyu la fa sanc waaye dafa am bis boo xam ne sëñ bi dafa jóge ci kër gu njëkk gi dem ci ganeen kër gi wax jàngkati kaamil yi ne leen buñ jàngee ba noppi na ma ñëpp fekk sa ci kër gi bu ñëwee it na ñëpp dugg bi ñëwee sëñ bi jox leen café ak warga ne leen jëfandikoo leen ko daal ne ku duggutoon bu mu dugg te ku duggoon bu mu génn loolu foofu fa Jolof la woon bañ fa nekkee ab diir nekk ci kaamil yi jàng ba noppi di defar café geeg ataaya ji ci lañ seen benn waay boo xam ne daa ñëw ba jege kër gi melokaan woo xam ne wal hiyaasu billahi taala bi mu ñëwee ba jege ko gaa ñi seen ko am ñu dem ci moom di wax ak moom waaye mu ne leen man soxlawuma leen sëñ bi laa soxla sëñ mag bi laa soxla bi coow li bari sëñ bi dégg ko daal di génn bi mu génnee dafa wax ne nañ ko sori na ko ñépp sori bañ ko soree sëñ bi ñëw ba jàkkaarloo moom daal di koy xool lu yàgg daal di koy wan ginnaaw dem daal ne nañ fexe ba mu dem te bu ko kenn laal gaa ñi jiital ko ba mu sori ñu del siwaat sëñ bi ne leen ndax xam ngeen waajooju ñu ne ko déedéet sëñ bi ne leen Iblis la noonu yàlla bu mag bi daal ne leen tey day yàq gu rëy moo ko taxoon a jóg bu fekkoon ci kaw suuf kaneen ku dul sama jëmm ji dana fi yàq gu rëy waaye nag sunu borom musal nañu ci ay pexeem ngir fekk gi ma fekk ci kaw suuf loolu foofu la woon ca Jolof googu am na ay nettali yu bari yu fa am yuy tegtale cër ba fa sëñ bi ñëw ba mu fay ñëw fekk na gaañu bari coono yi jàpp na leen am na ci koo xam ne jamono yooyu tawat na ba àgg ci nara faatu bi sëñ bi bëgg a jóge gànnaar bi muy bëgg a jóge gànnaar am na ci koo xam ne daa tawat bay bëgg a faatu waaye sëñ bi dana leen woon fii ba ñuy dem Jolof benn bakkan du fi faatu kooka bañ ñëwee Jolof la faatu nga xam ne dëkk la woon boo xam ne xasiida yu bari fa la ko Sëñ Tuubaa defee bokk na ci xasiida ak fusti bi sarfil xasanaat fa la génne ak xasiida yu bari
bërëb la woon boo xam ne it sayidna Muusa radiyallahu taala anhu wala sayidna Isa radiyallahu taala anhu dikkal na fa sëñ Tuubaa gane si ko fa. sayidatna Maryama it dikkal na fa sëñ Tuubaa gane si ko fa. bërëb bu bekkoor la woon bu metti waaye nag ginnaaw ba fa ñaari jëmm yooyu feeñee ak naataange feeñ na fa gu mag goo xam ne ña fa nekkoon ñëpp xam nañ ko. fa la sëñ Tuubaa dénkaane woon dénkaaneem bu am solo bii nga xam ne ñëpp mën nañ cee jariñu foofu fa Jolof. ba fa sëñ Tuubaa di bëgg a jóge dafa wax ne ku ñu wax sëñ Maxtaar Penda Jang la sëñ Tuubaa woo ba mu ñëw mu ne ko buñ jullee gee ba noppi na nga dajale fere yépp ndax dañuy bëgg a dellu ca réew ma bëgg leen a jox ab yóbbal. bañ jullee gee ba noppi sëñ bi ne ko ndax jépp ñëw nañ. sëñ Tuubaa ku déggoon wolof la. sëñ Maxtaar Penda Jang ne ko ñi ëpp ñëw nañ. sëñ bi ne kon bisimilah dañuy bëgg a dellu ca réew ma bëgg leen a jox ab yóbbal. daal ne na ngeen xam ne juróom-benn ngi nii yoo xam ne ku ko bëgg faawu da ngay def juróom-benn. ku bëgg a jege yàlla ci yéen nay jàng alxuraan. ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel nay julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ku bëgg a am ba dootul ñàkk lu mu am na ko delloo yàlla suñu borom mi ko joxoon. ku bëgg a mucc bu mu tooñ mukk kuy tooñ du mucc te kenn mënu ko musal. ku bëgg a noppalu bu mu fayu ak tooñ kuy fayu ak tooñ du noppalu te kenn mënu koo noppal. ku bëgg ay àndandoo na jaar ci aw yoon ku jaar ci aw yoon da nga dab nit mbaa nit dab la. daal ne na ngeen xam ne ñaar yi rekk a fi nekk aw yoon aku ñal la. ku jaarul ci yoon wi ku mën a doon na la wóor ne yaa ngi ci ñall wi. ñall wi nga xam ne nag lu ëpp ci nit ñi ca lañ jaar te wàccuñ ko moom laa leen bëgg a xamal fa muy mujjee ka ca jaar te wàccoo ko. ku jaar ci aw ñall te wàccoo ko da nga dox ba sonn te doo jotub dëkk mbaa nga weesu dëkk di wéy te ñall waa ko waral. pakk dana la fël dégg dana la jam doo for dara te loo réerle kenn du ko for di la ko jox kenn du la dab itam di la yóbbaale. daane dégg ngeen ko ñu ne waaw mu ne kaay leen ma wax leen ni ñuy njabootee bala ngeen a yor njaboot. bi sëñ bi waxee loolu sëñ Maxtaar Penda Jang moomu daay yuuxu wacc caabi yi mu yoroon daal ne ko alhamdulillah Mbàkke kon danañ yoru njaboot. nga xam ne ñoom bi ñuy nekk ak sëñ bi foofa nee na dund gi metti na metti goo xam ne jàppoon nañu yor ak njaboot sax bokku ci. gis nga kon ci melo woowu lañ nekke woon sëñ bi ne leen waaw buñ delloo ca réew ma ba ngeen yilif lu toll ni fukk mbaa ñaar fukk jëm kaw nga xëy woote ba ñépp ñëw nga digle li nga war a digle te yàlla rek tax tere li nga war a tere te yàlla rek tax juróom-ñeent ñépp gàntu li nga digle kenn képp nanga ko cee def bu ko xeebee sa bopp jàpp ne yaamatul kilifa bu leen ko yedde ñoom it jàpp ne ñoomatuli surga waaye sante ko yàlla sa borom mi la bind leen te tanewu la ci ñoom ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudooni la wax te ba mu ko waxee ba noppi bu ko neexoon mu dagg ab ya teg ca ku jàdd mu teg la ci yoon wi ca sansa te defu ko te mën na koo faj kem tarfatal ayni ndax moomi jaamam sàkk leen bind leen te yow nag moomoo jaam ñi sàkkoo leen bindoo leen dañ laa sagal rek jiital la seen kanam kon muñ gi yàlla di muñ ci jaam ñi yéen ñii njaboote dee leen ko muñal ñi ngeen di njaboote. daane dégg ngeen ko ñu ne waaw sëriñ bi ne kaay leen ma wax leen ni ñu yore jigéen ñi bala ngeen leen a yor. daal ne jigéen ñi daa am ñeent jikko yuy nekk ci ñoom yuy tax ñu naqaree yor waaye yéen góor ñi it da ngeen yor ñeent jikko yuy tax ngeen man leen a yor. daane te kuñ ci joxati jigéen nga jàpp ne dañ laa jox gone gu gaaw a ami yeel maanaam gone gu gaaw a màgg. daal ne te it kuñ ci jox jigéen na nga bàyyi xel ci ne li nga ci def ci alal bañ jox la ko boo ko yokkoon ba muy fukki yoon ngir ñu jox la magam ju góor mbaa rakkam ju góor kenn du la ko jox. kon kiñ la jox na nga yëg ne ak ñàkk a mat a jox tax ñu jox la ko waaye du alal moo tax ñu jox la ko. daane ana ñeent jikko yi jigéen yor ba tax mu naqaree yor nee na dalay tooñ njëkk laa mer du la gërëm du la yërëm. daal ne yow góor gi ana ñeenti jikko yi ngay yor ba tax nga mën a yor góor jigéen ji nee na da nga koy manal di ko muñal di jëllale tey jéggale. daal ne yéen góor ñi nag na ngeen bàyyi kuñ ci jox soxna nga jàpp ne ab jaam lañ la jox jigéen ñi duñ seeni jaami yàlla lañ dañoo bëgg ngeen ànd ak ñoom di jaamu yàlla ci dëgg. kon lu ngeen leen di digal na fekk ngeen di ca sax
lu ngeen leen di tere na fekk ngeen di ko bàyyi te tooñ gu leen jigéen ñi tooñ lu mu rëy rëy na ngeen leen ko jéggal te xam ne yéen góor ñi yéen a ngi tooñ yàlla lu ko ëpp te mi ngi leen koy jéggal te mu nu ngeen ëppee doole jigéen ñi ba bëgg a fay ci ñoom yàlla ëppee na leen doole nu ko raw te teewul mu leen di jéggal daan ne dégg ngeen ko ñu ne waaw mu ne man ngeen a dem biñ jógee ba bëgg a dem sëñ bi ne leen toogaat leen ñu toog mu ne xam ngeen lu tax fu ma toll di leen digal lu baax te bëgg ngeen di ca sax di leen tere lu bon te bëgg ngeen di ko bàyyi ñu ne ko bëgg nañ koo xam de mu ne day def ne nit bu nekkee ci lu baax te sax ci lu ko safaan jege-jege jërul tiit jërul muslu jërul daw safaan boobee taxoo koo jóg sa yoon nekku ca daal di wëlbati ko yem ci ay seex daan ne leen yéen ñi nit ñi ñëw ci yéen di jébbalu maa ngi leen di digal fu fi waay bàyyi koo tee ci barab dikk ci kenn ci yéen ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira na nga sàmmoonteeg baat boobu mu la wax ba fu ngeen mën a yem bu mu xamati loo ko gën a bëgg lu weesu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dénkaane boobu sëñ Tuubaa mi ngi ko def woon ca Jolof jamono yam koy def sëñ maam Cheikh mii ma nga fa sëñ maam Mor mii itam ma nga fa ndax jamono yooyu fa la leen fekk kon dénkaane boobu it seeni njaboot war nañ koo xam waaye fexe ba di ko dundal ndax mag ñi fàttaliku leen baax na lool waaye fàttaliku leen la ca ëpp solo mooy fàttaliku seen yoon yañ jaaroon ak melokaan yañ meloon ci xeeti ngor ci xeeti pëstéef ak bëgg sëñ Tuubaa ak sàmm seen bopp ak xam lan mooy seen taar dëgg-dëgg loola ca lañ leen di fàttalikoo moo tax sëñ Tuubaa dadaa wax ne jamaalukum ilmun wa saayun wa adab falaazimuha yunfa ankumul wadab seenu taar mooy xam lu baax ak di ko jëfe ak am ay teggin daal ne ab taar a ngi noonu boo xam ne bu ngeen ko taaree seenum ñaawaay dana dem kon mag ñooñu ci keppaaruk sëñ Tuubaa googu lañ yaroo muy foofee fa Ceyeen Jolof ci Ceyeen googu kon fi la sëñ Maamoor jébbuloo ci sëñ Tuubaa te sëñ Seex moo ko fa andi bi mu ko andee ci sëñ bi bokk na ci lim ko wax daf ko wax ne ko dey soxna Yaasin yàlla daa dogal Maamoor mii képp la fi am ndax daf daa def lum am mu dem fekk na boobu sëñ bi xam ne ko ndax xam na ne mook ay waajuram ñoo daa ànd mu xamal ko ne ko nag moom mii mu fi am dama bëgg nga teg ci loxo ba mu barkeel daal ne ko kon dama la koy jébbal sëñ bi ne ko wax ma loo bëgg ci moom mu ne ko dama bëgg mu tarbiyewu mu dem ci daara ji tarbiyewu sëñ bi nangul ko daal koy xamal ne ko nag boolewaat naa la ak moom na ànd ak yow ci liggéey boobu ma lay liggéeyloo mu ci nekk ak yow loolu mooy daaraam mu ànd ak nijaayam ànd gu wuute gu njëkk ga ànduk njëkk ga bokkuk aada la woon bokkuk deret ànduk ñaareel gi bokkuk pas-pas la innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum loolu moo leen boolewaat nga xam ne bokkuk pas-pas moo leen boolewaat kon foofu fa Jolof fa la sëñ maam Cheikh andee sëñ Maamoor ci sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga teg ko loxo waaye dama bëgg nga tarbiye ko sëñ bi boolewaat kook moom ne ko soo ko gërëmee rek gërëm naa la ñu nekk ak sëñ Tuubaa kon ci bërëb boobu di liggéeyal sëñ Tuubaa ci wàll googu te mooy di defar ay wurus ak xaalis te ku mën a gëstu dana xam ne sëñ Tuubaa ba bi mu fiy jóge wàllu wurus ak xaalis lim fi bàyyi mat na ci ay bërigo te lu ci ëpp ñoom ñooñu ñoo ko daa defar man dégg naa seeni tur lu jiitu may xam ñu bokk ci ñoom daanaa dégg seeni tur ci liñ daa tëggal sëñ Tuubaa daan ko defaral nga xam ne la doonoon seenu liggéey rek mooy di tëgg di jox sëñ bi it xam nga ne addiye yooyu daf ko daa jox naari gànnaar yi fa daa ñëw sëñ bi daf daa dajale wurus ak xaalis lu bari di leen ko jox ak lenn ci kilifa yi nekk ci réew mi luñ ci masaa liggéey it bu noppee sëñ bee koy seetal boppam maam Cheikh day ànd ak sëñ Moor ñu andi ko ci sëñ bi suñ ko andee sëñ bi ab bant lay jël yëkkati ko di xool ba mel ni mu bëgg mu ne leen liggéey bi sontu na daal leen di digal ñu jox ko soxna Fatak ko Jóob mooy waajuru sëñ Cheikh Fatak ko mooy waajuru itam moo jur
wayjuru sëñ Murtada soxna Fatta ko Jóobit ci mag ñi nekkoon ci kërug sëñ Tuubaa gi la nga xam ne moo daan magal soxna yi luñ masaa liggéey ci wurus ak xaalis ci loxoom la leen sëñ Tuubaa di wax ne nañ ko ci teg nga xam ne bu sëñ bi daa joxe kenn ci kër gi moo xam doomam la moo xam kenn ci doomi taalibe yi la koo xam ne sëñ bee ko war a taxaw ci takkaay yooyu la leen sëñ bi di takkal soxna Fatta ko moo leen di waajal ci takkaay yooyu nga xam ne sëñ Mamor Kase moo ko daal liggéeyee ak sëñ Cheikh noonu lañ nekkee ba diir bi nga xam ne nekk nañu ak sëñ Touba Jolof muy diiru juróomi at lañ nekk ak sëriñ bi Jolof bi sëriñ bi jógee Jolof itam biñ nekkee Jolof it ci tarbiya googu ñu daa tarbiyewu bari na ci ñun ñoo xam ne fi mu ne yëgatuñ benn coona te am na loo xam ne li ko mën a may nit mooy ñaqal sëñ Touba muy liggéeyal ko dëgg-dëgg am na bis boo xam ne sëñ Touba daa am ci mag ñi ku ñëw fekk gaa ñi di liggéey ci naaju tàng jër mu ne sëñ bi gaa ñi dama leen a yërëm ci naaj wi sëñ bi ne ko boo xamoon li ma la ciy fayee de li ma leen ciy fayee doo leen yërëm mu ne ko xam naa wàllu yu njëkk ya lañ daa fayee ku leen liggéeyal bañ gërëm la sëñ bi ne ko koo ci xam mu ne ko am na ku ñuy wax Ahmadu Seyku nee na ku ko liggéeyal ba mu gërëm la mel nga ne ku jaamu yàlla téeméeri at am na keneen ku ne ku ko liggéeyal ba mu gërëm la mel nga ne ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at sëñ bi ne ko man de taalibe bi may liggéeyloo mu may sàkketal diggante boobee mu taxaw di sàkket am xànc gu dagg mu taxaw di takkaat xànc googu diggante boobee mu taxaw di takkaat xànc gi moo yemook jaamu yàlla junniy at kilifa googu ne ko kon de maa ngi ci ànd ak ñoom sëñ bi ne ko bismillah kon loolu li muy tegtale mooy màggu liggéeyal sëñ Tuubaa moo tax sëñ Tuubaa daa wax ne waxuma ko ngir ndamu waaye ku def lu dul liggéeyal ma sànq nga sa jëf ku def lu dul liggéeyal ma sànq nga sa jëf moo tax moom sëñ bi ci jëm boppam sax léeg-léeg da daal liggéeyal boppam mas naa togg ab laaxub lay duur def ci jar ci faayul jar bi mu noppee daal ciy jëfandiku tuuti daal di jañ la ca des ña fa nekkoon ne leen jëfandiku leen ci bañ jëfandikoo ba noppi sëñ bi ne leen li tax ma def ko day mooy Seydina Jibril daf maa xamal ne sa borom nee na ku la liggéeyal jariñu ma bëgg a liggéeyal sama bopp ba noppi moo tax ma doon ko def kon sëñ Tuubaa moomu nga xam ne liggéeyal ko dëgg mooy tax a jariñu ku ko liggéeyal raw sag maas waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu maanaam ñi may liggéeyal seeni aajo day faju moo tax may wax ne jamono ji bari waa na ndaw looy gis lay faj ay aajoom mag moo ko liggéey mag moo xam ne daj na ci coono bu metti waaye moom nag du yëg coono ba ndax dañ ko koo liggéeyal dégg nga moo tax maam Cheikh mii bi mu nekkee ak sëñ Maam Moor ca Ceyeen jumtukaay yiñ daa liggéeyale sëñ Tuubaa gis nga Ceyeen ni mu soree waaye fa lañ daan jóge dox ba Louga nga xam ne Louga lañ daa wutsee jumtukaay yi bu daa ñëw Louga kokki lay noppaloo nga xam ne bu doxee Ceyeen kokki lay noppaloo ci benn xaritam bu santoon laam foofa la daa noppalu bu fa jógaatee Louga lay noppaloo bu jógewaatee Louga jaaraat foofa su fa jógee dellusiwaat gànna dellusiwaat Ceyeen ci sëñ Tuubaa ci loolu lañ nekk ñoom ñaar muy maam Cheikh Niass ak sëriñ Maam Mor Kase di ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ba ni ko sëriñ Tuubaa gërëme sëñ Maam Mor bi ko sëñ Tuubaa di gërëm it dafa jaar ci ki ko sëñ Tuubaa boole loon muy maam Cheikh moo ko gërëm jàpp ci loxoom andi ko ci sëñ Tuubaa ne ko Maam Mor mii de dag maa boole woon ak moom ne ma na ànd ak man ci liggéey bi may liggéeyal di ma ci jàppale daal ne ko waaye noppal na ma dimbale na ma maa ngi lay seereel ne gërëm naa ko ngërëm lu wér a wér sëriñ bi daal di wax sëñ Maam Mor ne ko dégg nga li sa nijaay wax mu ne ko waaw sëñ bi ne ko kon nag na nga xam ne bis ni ki tey am nga sama ngërëm am nga ngërëmul yàlla am nga ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw sa nijaay gërëm na la loolu nag mooy li gën a màgg ci ab jaam wa ridwanullahi akbaru li gën a màgg ci li ab jaam di amee ci yàlla mooy ngërëm li gën a màgg it ci li ab taalibe di amee ci sëñ Tuubaa mooy ngërëm moo tax ma ne képp koo xam ne bi sëñ Tuubaa wootee sa waajur wala sa maam wuy ji na
sa maam jooju ba àddinay tukki mënatoo koo fay maanaam kooku boo doon dagg say cër di ko joxit mënatoo koo fay waaye koo xam ne sa maam wuy jiwutoon waaye yow yaa wuy ji sa maam jooju it mënatulaa fay ndax liggéey ya day dem ba ci seen deret Sëñ Tuubaa comme gërëm du yem ci yow waaye day jàll day sar ba ca sët ya fu deret ja àgg rek ngërëm la dafay àgg masan bis wax daa génn yam ci ay gaay di leen xool moom Sëñ Tuubaa ci mag ñi di leen xool ba yàgg mu ne leen yéem naa yàlla ci yéen ndax gërëm gi ma leen gërëm daa sar ba ci seeni sët daa sar ba ci seeni sët kon ñoom ñaar noonu lañ amee ngërëmal Sëñ Tuubaa noonu la ko sëñ Maam Mor amee ci taxaw gu ko maam Cheikh taxaw bi ko Sëñ Tuubaa gërëmee yemul ci gërëm ko waaye daf koo defal seede sa mooy sëñ bi dafa jël ñaari mbubbam jox ko sëñ Maam Mor ay mbubbi boppam mbubbum Sëñ Tuubaa nag bokkut ak mbubb yi ñu xam moom xam nga sëñ bi am na ko mas a jox am mbubbam damay bañ a tudd aw turam kooko sol ko waaye daf koo sol rek daal di daanu sëñ bi ne ko li ci nekk nga attanul kon mbubbum Sëñ Tuubaa du mbubbum kese ba ca desit sëñ Abibu Mbàkke radiyallahu taala anhu Baay Omar kan dina ko xam sëñ Abibu doomi sëñ Mbàkke Kajoor la moo doonoon imaamu Tuubaa Sëñ Tuubaa ko yaral boppam sëñ Abibu nee na Sëñ Tuubaa daf leen a woo bis nee na fekk booba sëñ bi julli gu jot mbub mu bees lay sol mbub mu julli gu jot ci mujjug njaareem nga xam ne sëñ bi daana def bis bu set mu daloo ci juróomi yoon nga xam ne buy julli suba mbub mu bees lay sol buy julli tisbaar mbub mu bees buy julli takkusaan mbub mu bees buy julli timis noonu buy julli gee noonu te mbub mu ci nekk it day ànd ak biteelu sikki gerlin la ci daa sotti biteelu sikki boobu bi ci gën a tuuti 80,000 lay jar mën naa am léegi mu soppi ko waaye sëñ bi nee na sëñ Abibu nee na sëñ bi da leen a woo bis ne leen li may def nii mbaa jàppewu leen ko ak yàq ñu ne ko yow xam nañ ne doo yàq sëñ bi ne leen bi ma nekkee ci tukkib géej gi tubaab yi ma nekkaloon dañ daa am ndima yu mel nii maanaam tiise yu mel nii di ko ñaw yu tumuranke te booba ma amoon yéene am ko di ci jaamu yàlla waaye daf maa jafe woon te tubaab yi mu yomboon leen lool waaye dañ ko daan sol di ci mooy yàlla bi ma ñëwee ba fii nag suñ borom baaxe ma ko yombalal ma ko moo tax ma di ko defee nii jublu cee sant sunu borom daan ne leen waaye mu ma ci sol julli xam ngeen lu ma ci suñ borom defal ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne menn mbub mu ma sol julli suñ borom defal na ma ci tuyaabay tubaab yépp buñ jaamu woon yàlla moo tax Sëñ Tuubaa jox na ko ñaari mbubbam yoo xam ne menn ma mbokkam la ko jox menn mi bi mu fi bàyyi ko moom lañ ko booleel te Sëñ Tuubaa daana wax ne lu bàyyi ko ci moom moo xam mbubbam la moo xam ab téeréem la lu dul malaayikam yërmande ñemewu koo jege loolu Sëñ Tuubaa daana ko wax kon loolu tegtal la ci tawféex ju amoon ci Sëñ Tuubaa bokk na ci tawféex yi nga xam ne sëñ Maam Mor Kase amoon na ko ci sëñ bi mooy am na bis boo xam ne Sëñ Tuubaa ci jëm boppam suba teel la xëy ne ko jëlal satale gi sëñ Maam Mor jël satale gi ànd ak Sëñ Tuubaa nee na ñuy dox ba àgg ci bërëb bi sëñ bi war a jàppoo fi mu daa jàppoo sëñ bi ne ko defal ma muy defal Sëñ Tuubaa muy jàpp sëñ bi di jàpp ba agsi ci raxas tànk yi daal ne ko ana sa nijaay sëñ Cheikh mu ne ko ma ngi ca bërëb ba sëñ bi ne ko wax ko ne ko kuy xëy day teel a jóg demal ne ko kuy xëy day teel a jóg daal di jël setale gi ci moom àggaleel boppam jàpp ma moom sëñ bi ba mu demee ba dëpp moom sëñ Maam Mor ci xam gi mu xamoon Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee bàq bi Sëñ Tuubaa doon jàppoo daf koo tonni ëmb ko def ko muy barkeeloom loolu tamit Sëñ Tuubaa ci jëm boppam njàpp itam loolu yaakaar naa njaboot gi am nañu ci amoon waaye lu mat a fonko ngi noonu ndax Sëñ Tuubaa ci jëm boppam daan na barkeeloo waat am njàpp itam moom sëñ bi sëñ Moor Mbàkke moom soxna Maymunatu radiyallahu taala anha sëñ Moor nee na sëñ Soy boo ko nettalil boppam ne ko Sëñ Tuubaa mas nañ koo gis mu jàpp ba noppi ci sëñ Moor laa ko dégg mu jàpp ba noppi di jëfandikoo waat njàpp mi di ci barkeelu moom sëñ bi
nee na biñ ko gisee mu woo leen ne leen xam ngeen lu ma ci jublu ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne damaa bëggoon jëmm ji di ñaar jenn ji di jaamu morom ji looloo tax may barkeelu ci sama bopp daane li ñëpp gis ci jëmm ji ba riir daw jëm ci jëmm ji la jëmm ji gis ci boppam te bëggul ko ci ëpple loolu sëñ Mor ci laa ko déggee kon sëñ Maam Mor bokk na ci lim am ci sëñ Tuubaa lu bari la waaye ak xam sëñ bi ba xam ni ñuy jariñoo ci moom kon noonu la nekke woon ak sëriñ bi di ko xëyal di ko gontal ba ni sëñ Tuubaa ñëwee njaareem tàggoowuñu ak sëriñ bi dañoo nekk ak sëñ Tuubaa ci liggéey bi féete ko foofu ñu ko féete ba 1918 ci la sëñ Maam Moorum Soxna Jaara daal di bind sëñ Tuubaa ab bataaxal sàkkuwaat ci moom mu yabal sëñ Maam Moor moomu ak sëñ Cheikh ñu delsi ci moom ci Mbàkke Bawol ci la leen sëñ Tuubaa doo joxaat ndigal ñu delsiwaat ci sëñ Maam Moorum Soxna Jaara kon nga xam ne ñoom dañoo boole ay may ak ànd gu yàgg ndax sëñ Tuubaa da daa wax ne maanaam liggéeyal ma doy na waaye liggéeyal borom saam ëpp na daal ne ndax ku ma liggéeyal ku liggéeyal borom saam dama lay fay borom saam fay la sunu borom fay la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fay la daal ne ndax borom saam am na ak fay kon ñoom dañoo dàmbe mboolem pay yëpp biñ ñëwee fii ci Mbàkke nag ci la leen borom saam dëkkal ci penkub dëkk bi nga xam ne ñoo féete woon kanam jàkka ji foofu fa lañ dëkkoon foofa moo nekkoon ñaseen lañ ko daa wax bu njëkk moo doon kër maam Cheikh Ñas nga xam ne foofa lañ nekk ba Maam Mor borom saam daal di làqu ci atum 1921 bi mu làqoo ci atum 1921 teewul ñu continuer nekk fa di sàmm kóllëre googu ba 1923 ci la maam Cheikh Ñas daal di wàcc ab liggéey wuy ji boromam ci 1926 nag ci la sëñ Maam Mor Kase jóge foofa ñu doon wax ñaseen te moo doon ñaseen gu mag gi nekkoon ci sëñ Maam Mor daal di ñëw fii nga xam ne bu njëkk dañ ko daa wax yoonu Daaru Salaam nga xam ne sëñ bi am na ñu wax ne bu daa jóge Daaru Salaam di dem Mbàkke yoon wii fi la daa jaar bari na ñoo xam ne bu daa tàggoog ñoom ci bërëb bii la daan tàggoog ñoom kon ku fi nekk rek yaa ngi ci yoonu Serigne Touba ci at moom yi kon ci la ko sancoon muy atum 1926 ba 2026 ren jii di téeméeri at kon mel na ne loolu moo tax mbokk yi moom lañ doon moom bi mu koy sanc itam ak njàmbaar la ci wane ndax fekku fi woon dara aw yoon kese la woon dañ daa wax ne bi mu koy sanc puji sëñ Moodu Maamun dëkk maanaam néegam yi rek lañ fi daa séen waaye déewu fi seen dara booba itam am na ku ñuy wax Moor lii sa Njaay nga xam ne moo yilifoon fii ci moom rek la ko jaar mu xamal ko ne ko am na ci waa Mbàkke dimb ñoo moom bërëb bi waaye ci bëgg lu lew ak bëgg lu wóor ak sàmmonte daa dem ca kilifa googu fekk mu dem ndokk mu nekk ndokk mu dem wax ci ak moom mu ne ko man nga fay bay te di fa dëkk ci la ñëw daal di gor fii dëkk fi ngir sàmm diineem ak ngoram akuk taalibeem kon kenn ngi noonu ci magi sëñ Tuubaa yi kenn ngi noonu ci ndabi sëñ Tuubaa yi damay faral di wax ne nag mag ñu mel nii mat nañuy waxtaane ndax deesu leen waxtaane ndax mooy sama maam wala nangam ak nangam ngir ndamoo ko kese waaye ay ndab lañ yu sëñ Tuubaa duy def ci ñoom aw yiw woo soo ko waxtaanee rek am ñu ca jariñu yàlla na suñ borom defal tawféex ci ñoom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.